asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi tey dañuy ñëw si benn secret bu am solo ñi nga xam ne dañoo bëgg yokkute ubbeeku ñi nga xam ne dañoo bëgg di yëngatu si wàllu politique di yëngatu si wàllu domaine affaire maanaam nekk femme d'affaires wala homme d'affaires nga nekk artiste wala koo mënti doon nga bëgg sa tur màgg nga bëgg lépp loo yëngatu nga nekk koo xamante ne ni da ngay nekk ku si ràññeeku si côté am-am si côté yokkute si côté tawféex si côté nit ñi jox la bopp bëgg la kon nag secret bu am solo la boo xam ne ñu ngi koy liggéeyee si suratul mulk nga xam ne politiciens yeeg artistes yeeg ñi nga xam ne dañoo bëgg di dund nguur dañoo bëgg di dund bu baax boo xam ne si ni lépp lu ñu yëngutu rek ñu ngi si bëgg di am fës di jëm sa kanam a kanam lii amul nit ku koy def incha allahu rabbi te yàlla du la dimbale lu jëm si wàllu nguur wallahi alazim ndaxte aaya bi yàlla si côté nguur sax la fiy wax ci wàllu nguur ñi nga xam ne dañuy bëgg dund nguur ñi nga bu ñu waxee nguur nag yaatu na tey buñ mën nañoo citer sax ñu bari ñoo xam ne ñu ngi yëngatu ci façon bu ne ñii si wàllu wëy la ñii si wàllu politique ñii si wàllu business ñii si wàllu nangam kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen def ko ndaxte mën naa wax ne kilifa yu bari bu leen politiciens yi seetee wala artistes yi wala yenn ñi nga xam ne dañoo bëgg am ay ndomu tànk li la leen di defal kon suratul mulk bëri na façon liggéey yu ñu koy liggéeyee nag bëri na ay façon waaye bii nag bu si gën a màgg la am na si yoo xam ne nag moom neexut a joxe waaye bii moom naa leen ko jox incha allah li ngeen def mooy da ngeen bind suratul mulk moo nekk surat 67 nga xam ne si wàllu nguur la muy tabaaraka lazi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir ba mu jeex waaye bu fekkee ne da ngay bind suratul mulk bi yépp ay boo jot si suratul mulk da ngay bind maliki yawmi diini 10 fois nga bind fa inna ma'a usri yusran inna ma'a usri yusran nga bind ko 10 fois soo paree nga continuer maanaam ay boo jot rek da ngay bind maliki yawmi diin 10 fois fi inna ma'a usri yusran inna ma'a usri yusran 10 fois nga continuer noonu ngay def ay boo jot di def noonu ba mu jeex tàkk soo paree nga xamb ko def ko saafara di ko sangoo lu tolloog weer bu la neexee saa bu jeexee mun nga kaa defaat sa sanguwaat si lii bu la yàlla dimbaloon tey nga boole ko 522 sur suratul fatiha boole ko ak 522 bu la neexee zuyna li naasi ak zuyna li lazina kafaru loolu bu la neexee yéene ko si dolli mais bi lii rek doy na waaw suratul mulk ba'da kulli aaya maliki yawmi diin 10 fois fi inna ma'a usri yusran inna ma'a usri yusran 10 fois nga def ko saafara di ko sangoo soo mënee bind itam suratul mulk ba mu jeex nga def ko téere takk ko wallahi sa dund di nga dund ba dee kenn du la yërëm si nguur ngay nekk si tawféex ni nga ko bëggee rek noonu nga koy dundee wallahi alazim kon nag lii ñu bëree bëri yéen a ngi leen gis nii ñu ne si télé yeeg si rajo yeeg li nangam yàlla may leen lii nii yaakaar naa ne mos nañ si kon def leen ko muy mbir mu am solo yal na yàlla defal ñu jàmm ak tawféex ñu ñëpp képp ku nekk loo bëgg rek yàlla defal la bu fekkee lu la jig la wala lu gën si yow kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah.